xale yu ndaw yi nañ leen téye si stade ya. la ilaha illallah. jamante yi dina fa bëri. la ilaha illallah. deret dina bëri si suñu combat boobu. kenn Sénégal dinañ gën a jàpp Eumeu Sène. jël si côté saako ya lay doome. jërëjëf sunu mbokku internet ñuy bàyyi xel à travers Actu People ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di leen ko defalee di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg yaakaar naa jëm ji ñu jàkkaar lool nekk na jëm joo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci mim réew rawatina nag ci suñu plateforme bii di Actu People muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur Serigne Mara di kenn ci góor yàlla yi nga xamante ne bii liggéeyal jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg Serigne Mara Fall ci xam-xam bu leer ba ba ci gis-gis bu sell ba Serigne Mara ñu jugee démb ci face to face bu mag diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Franc ma ñëwoon fi toog ka am loo ma wax dama Franc dina ko jéem a tapaas dina ko jéem a yëngal loolu gis nañ ko démb ca face to face ba Serigne Mara Fall borom gis-gis bu leer bi Serigne Mara bëgg naa ñu wax ci wàllum papier ndax ñu bëree ci moodu yi jamono jii di ñëw war nañu déposer ay papier Serigne Mara bëgg naa ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy jaaro bi ndax askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa diaspora bi yitte woon nañ jaaro bi Serigne Mara bala maa xóotal ma bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ñu soog a dugg ci waxtaane laa ilaha illallah muhammad rasulillah a'uuzu billahi mina seytaani rajim laa xawla wala quwwata illa billahi ali nazim a'uuzu billahi mina seytaani rajim ginnaaw bañ santaate yàlla julli si muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada di nuyu sama sëriñ Fallou Mbacke docteur dëgg la yaa na ko yàlla may gudd fan may wér amiin yaa rabbal alamin di ñaan réewu Sénégal gi yaa na ñëpp am jàmm amiin yaa sataaru yaa wahaabu yaa maliku yaa xuddoosu yaa sataaru yaa wahaabu yaa maliku yaa xuddoosu allahu laa ilaha illa huwa alxayul xayun malikun xakkin mubin aywa bismillah jërëjëf sëñ Mara foo bëgg ñu commencé ko mooy face to face bi démb diggante Eumeu Sène ak Franc ma toog fii nga am loo ma waxoon dama Franc dana jéem a tapas Eumeu Sène Eumeu Sène na ànd ak 100 francs ba fu koy Franc di woo bu nga ko fuuyu maanaam lu lan nga gisoon ba li nga waxoon ñëpp démb nag gis nañ ko Franc jéem na koo tapas bu ne dugg na ko mais Eumeu Sène dafa mel ni dégg na sa wax 100 francs nga ko doon wax moom la àndal waaw nee naa la combat boobu daa mbir boo xamante ni si boppam dama ko si ñaanal dëgg la te combat boobu yuuxu dina jub fu ñu ko foogewul ëllëg la ilaha illallah sëñ Mara mbir mu mag ñu dik ko victoire bu leer mu dem ba zuugu làmb ja ñuy jaxase ay cumbukaayam muy jaxase ay bitéeram ñu mel ne kuy xaftalu combat bii dañ gis mbir moo xamante ni si boppam dina juum si bëgam la ilaha illallah mu gis lu ko métti si kër àdduna Allahu akbar dama ne yàgg naa wax ni bàyyi naa wax ku ne diw mooy daan dëgg la waaye damay junj waaye dëgg la jël ba bu dee dafay am si côté saako ya lay doome ceetu saako ya waaye arbitre yi nañu bàyyi xel làmb ja dëgg la nañu vigilant si tànk nit ña Allahu akbar combat bii si boppam yuuxu dina jub fu ñu ko foogewut la ilaha illallah waaye dama ne bu dëkk bi ne selon askanu Sénégal dinañ gën a jàpp Eumeu Sène la ilaha illallah waaye tamit dinañ gën a jàpp Franc waaye ni ñuy jàppee Franc ak ni ñuy jàppee Eumeu Sène su bisu làmb ji su jeexee du bokk mbir mu mag ñuy juum si bëreem ay supporteram di ko xarab la ilaha illallah sëñ Mara mbir mu mag ñu samp ko jox ko favori mu dem ba jëmi jamono gàllaajam di ko taraayi si jour làmb ja la ilaha illallah François dañ kaa dig ndam lu leer waaye nee naa ba tey kenn du Eumeu Sène Eumeu Sène mbërëm tànn te dafa am lu ko téew yàlla la ilaha illallah sëñ Mara Fall te nee naa ba tey baatin ak bëtu neen mënut a doon benn waaw du benn téew yàlla lu mu mënta lijjanti amut waaye kenn du Eumeu Sène Allahu akbar Eumeu Sène si boppam yàlla na ko yàlla gën a defal sutura ba bisu làmb ja noonu laa ko mën a waxee voilà waaw am na lu ma fàtte woon bala ñoo jàll ci li nga xamante ni moom mooy mbirum jaaro beeg si papier bi sëñ Mara François waaw mosu bu vett boobu mu lëmas waaw loxoom gàllaaju mankaan bu bon nañ ko soga sa loxo bi la ilaha illallah moo taxoon ma ne la gis naa waaw François ñu koy jox tegtal
pour muy tàpp Eumeu Sène wala muy doo Eumeu Sène. wala mu koy jéem a laal waaw. te soo xoolee François dafa mel dafa xaftaloo woon démb. ndax dañ kaa dig. waaw akbar. waaye dama si gis mbir moo xam ne dig nañ ko muy dem ba jëmmi jamono. gàllaajam di ko tagaayee di ko wax. la ilaha illallah. du lii ma leen wax. waaye nekkatul man maay ñaanal mbër naan diw mooy daan dama lay junj. walaay dëgg la. waaye kenn du Eumeu Sène. kenn du Eumeu Sène. combat bii. yuuxu dina jub bu ñu ko foogee woon ci côté saako ya. la ilaha bindi leen. sëñ Mara Fall foofu laa bëgg a dugg. maanaam Arafas. ak ñi nga xam ne moom mooy Liss Ndiago. dañoo war a def seen face to face bu njëkk. samedi bii di ñëw. combat bu mag. nga am loo ma ca waxoon. maane la woon ci boppam. combat boobu combat fitna la. combat fitna la. combat rayante la. la ilaha illallah. waaye bu dee dina am. naa ko mën a waxee. combat boobu damaa gis mu taxaw. sëñ Mara. ma gisaat ñu puus ko. ma gisaat mu taxaw gisaat ñu puus ko loolu daal jaaxal na ma trop ci combat bi. la ilaha illallah. mais dama ne bu dee combat boobu dina am. buñ si àggee soo bëggee dinaa la wax kuy daan ci combat boobu. mais sëñ Mara man li nga wax yëm na ma de. mais dama ne bu dee dina am. waaye ñi nga xam ne dañuy dem stade xale yu ndaw yi nañ leen téye ci stade ya. la ilaha illallah. jamante yi dina fa bëri. la ilaha illallah. deret dina bëri si suufu combat boobu. waaye suñ si àggee dinaa la wax loo xamante ni si boppam amul nit ku koy dindi. ci këru àdduna. dindi waaw jërëjëf sëñ Mara. xam-xam bi sell na wax dëgg yàlla li nga wax am na solo. bëgg naa ñu dugg tuuti ci mbirum papier. parce que jamono ji ñu ne dafa toll ci jamono ji nga xamante ne bii suñu mbokk muur yi dañ ciy déposer ay papier. te wàllum papier ku la xam na ci ñaanum papier. te am na ay résultats yu bëri yoo xam ne. yaa ngi ko ci def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo faree ak étranger. dama ne. gisuma fii yeewoo Sénégal. dàq maa liggéey si mbirum papier. dëgg la. ku ma duggoo riyaada. génne sa saraxu rawaan. su ma nee say këyit di nga ko jot. waaye si kaw yàlla ànd si. nee naa sëñ bi. ñaan yàlla ànd ak foo ànd ak caaxaan. dëgg la. ñu nañ présenté ni mën nañ. ñu ma jotee jëflante si mbirum papier yëpp si semaine bii. benn nit moo ma si dese. te si kattan yàlla dina ko jot. maa ngi déglu audio yi. dama ne waaw. nga nekk si ay torof. déposé si réewu nasaraan gee. moo xam ne bëgg a jàpp tubaab. ci gàllaaj bu ñëw. amul nit moo ko dàq. la ilaha illallah. dama ne jamono jii may waxee ak yow si lu wér laa toog. dëgg la. mbirum papier. bu ma jëflanteeg yow si mbirum papier si kattanu yàlla di nga ko jot. waaye nag si kaw yàlla ànd si ndax nee naa ba tàyyi jàmbi lépp looy wax dana jël lépp teg ko si loxo yàlla. wallaay dëgg la. ndax yàlla njëkk yàlla moo mujj. wallaay dëgg la. papier daal. gëm naa ni Sénégal fii amul nit ku moo ko dàq. si wàllum liggéey papier. dëgg la. waaw. ci ko fu ñu ma waxee noonu ci wàllum nasaraan. fan yee ma ñëwoon fi gis nga yoroon nopp. noobu tubaab. muy nga ne ma lii xam-xamu badawda la. xam-xamu badawda. la ilaha illallah. da ngay dem ba ginnaaw Mali wala si biir Mali am na dex boo xamante ni si boppam xam nga moo koy dundal. dewetu fas wala dewetu nag. wala dewetu golo. Allahu akbar. sëñ Mara. sama poupée yooyu mun naa see yàqee mun naa see defaree. la ilaha illallah sëñ Mara. nee naa nit ku gàddaay ay mbokkam. dem du sori kenn mënu kaa gis boo ma ko joxee su ma demee puso yi sama poupée bi ba waxtu wu jinne tuuru rawaani kooku fu mu mënti nekk xelam dina dellu si ay njabootam. la ilaha illallah. Allahu akbar. sëñ bi damaa faj ba faj dof. la ilaha illallah. parce que léegi Moustapha. sëñ Mara. damaa faj ba faj bu dof. Allahu akbar. dof boobu yàgg naa kaa wax ku ma ko indi ma faj ko. la ilaha illallah maanaam lii de laa wax. ku wér di atum yàlla. ñu naan nga ba ko jàpp muy waxtu. di tëb di dal ku ma indi ma faj ko. la ilaha illallah sëñ Mara Fall. woon leeru rasulillahi laa nga giñam. sallallahu alayhi wa sallam. si lu wér laa toog. dëgg la sëñ bi dëgg la. xëy na nii may waxee ne nduur na sax aal. damaa nekk si yaada. yaa ngi tàng. waaye dama ne. sama pupi yii ma yor. man ko gis soo Mali. te xam-xamu badu taga. mun naa see yàqee mun naa see defaree. Allahu akbar. képp ku bëgg a jàpp tubaab noot tubaab. bu ñu diggante si kattanu yàlla nga jot tubaab boobu. waaye si kaw yàlla ànd si. ci kaw yàlla ànd si. sëñ bi nañ présenté xam-xam am na te tuuru yàlla mun na lijjanti lu ne si këru àdduna. waaw sëñ bi maa ngi la fekkoon fan yii passé yëpp yaa ngi dugg xaloo. fu mu ne nii am na beneen xaloo boo xam ne yaa ngi ko war a commencé. ginnaaw bu ñu paree émission bi. maanaam sëñ Mara ak xalwatu gi lan la. damaa jubóog suñu borom. yow Tarzan te liggéey tuuru yàlla. la ilaha illallah. di jox ñaan àkkam. macha allah. soxla ma nit ku may daan bis bu yàlla sàkk.
ku yor ay ñaanu jàmbur mënoo recevoir nit bis bu yàlla sàkk. dëgg la sama génn bii may génn damaa xam ne mënut a ñàkk. dëgg la moo tax may génn. waaw nit ñee koy laaj. waaye dama ne. mbirum xalwatu su ma la génnee sa sagaxu xuddaam ak sa sagaxu rawaan. sëñ bi beneen émission dinaa la wax luy xuddaam. dinaa la wax luy rawaan. waaw bëgg naa la wax luy rab. dinaa la wax si mbirum xilmu nujum. sëñ bi ku ma dugal xalwatu soo génnee xalu su ma la génnee xalwatu. dooratul ngay ñanduwaat ci beneen sëriñ. laa ilaaha illallah macha allah. waaw bi bala ñoo ñëw ci jaara bi. dëgg laa ñuy wax ci wàllum seet. ndax seet moom yaakaar naa nekk na sax loo xam ne répété lay doon. wax nga ko waxati ko askan wi yëpp àndandoon nañ jox la bopp xam ne Serigne Mara Fall moom loo mën a seet tey gis gu leer nañ. seet bu ma yor. su ma la seetalee. di nga xam ne seetal naa la. dëgg la waaye sama jaaro bu ma yor. du ma ko jox bu doon sa loxo dafa bët. lu toog sa loxo du génnaat. lu dugg sa loxo du génnaat. am na ñoo xamante ne nee naa la si émission bi ñu génn. rab mooy tasru faat seen jëmm. di seeyee seen alam. dëgg la li ñuy liggéey bu ko yoree. da ngaa 2 jours xaas ba jeex. laay mu tasaaroo. waaye su ma la joxee samay sangat ba jox la samay jaaro. si kattan leer alxuraanu karim yàlla defal la sutura. dëgg la waaw dëgg la jaaro bu ma yor daar. nekkul si ay caaxaan. dëgg la maa ngi koy jox ay nit te ñu ngi gis. dëgg la waaw jaaro boobu laa bëgg ñu xóotal seex bi. jaaro bi dafa am ñoo xamante ne bii dañuy mbubboo jaaro. jaaro bi nga xam ne moom la Serigne Mara Fall di defar bokkut ak jaaro yi nga xam ne moom. sama jaaro dafa ànd ak karaw tubaab. laa ilaaha illallah. waasin tuubu ninki nanka. laa ilaaha illallah. ak leneen loo xamante ni si boppam nekk lu may wax. ci si tuubu yàlla yu ñu koy muulee. waaw sama jaaro su ma ko tëggee ba pare damay xool peeg ba muy àndal. waaw dëgg la def si xaatim bi. fanaan noo ko 2 fan weddi tarzan bi su ma paree ma jox la ko. laa ilaaha illallah. te sama jaaro ku ma ko jox. di nga dox fu sori doog a gisaat ku yor jaaro bu mel noonu. ku yor jaaro bu mel noonu. waaye nag jaaro yi dañoo bëri. moo tax du ma bëgg a wax sax si mbirum jaaro. dëgg la dëgg la. lu ma yor daan. yàgg naa kaa wax nekkul yëfu ko ne yëfu mag la. yëfu mag la te suñu wér laa toog. dëgg la doo ko génne di wax. loolu laa ko wax. boo gisee may insisté si jaaro bi dafa am benn waaj yoo xamante ne bii moom si boppam moom moo wax directement téléphone ne ma bëgg naa nga insisté si jaaro bi ak Serigne Mara Fall ndax ni ma ko ñemee ba xam ko. moom laa bëgg ñu bëri di ko ñam. ndax man dama doon liggéey di am xaalis presque weer lu ëpp 1 million et quelque. te weer bu dee fa fay lu yaa sax dafa ma naan jafe. bi ma Serigne bi joxee jaaro bi ba léegi. jaaro bi dafa ànd ak sangat. dëgg la sangatu 2 fan. loolu la ma wax. nga sol jaaro bi. Allahu akbar. sa xaalis. laa ilaaha illallah. bu yéexoon dina gaaw. waaye nag ci kaw yàlla ànd si. man nekkuma ko xam damay wax di tiital nit ñi doo di xëban ñi déedéet. dëgg la dama ne fii day nekk fu dul yàlla. walaay dëgg la. waaye su ma mënuloo doyloo samay wax sama la joxee samay jaaro. ak sangat bi muy ànd. bu doon dama doon yor àll muy seey. wala soo liggéey pour nga jot dara ñu lay dig duñ la jox soo takkee jaaro bi yooyu yëpp dina am yoo xam dina si wàññeeku. waaye nag ci kaw yàlla ànd si. dëgg la waaw loolu laa wax. loolu la jaaro bu ma yor. nekkul jaaro gone. yaa ilaaha illallah. te su lu leer nga may wax ma jox la lu leer. nga soog ko jox lu leer. te xaalis bu weex taal moo ko fii jógee. laa ilaaha illallah. waaw. jërëjëf. Cheikh bi. su ma bëgg ci jeexalee ko mooy wàllu ubbeeku. jamono jii dañoo toll si jamono joo xamante ne bii soxla yi dañoo bari. nit ñu bëree am ay soxla yu takk yu bari. sëñ bi yor ay càngat yoo xam ne képp koo xam ne jaar na ci moom. bu soobee suñu yow naa sunguf boo xamante ni si boppam. mbokki démb Njaay nga jógee Mali. dëgg la. laa ilaaha illallah. boo ko sangoo 2 fan. xéwal da ngay dikk. laa ilaaha illallah. macha allah. 2 fan. xéwal da ngay dikk. waaw akbar. soo paree ma doog laa jox alxuraan bi mooy mujj. moo koy mujjee. waaye sunguf bi da ngay tijji da ngay raxas sa yaram ba pare. laa ilaaha illallah. xanaa xamoo ñu bëri ñu ngi jox nit ñi ay sangatu ubbeeku. sangatu kaaraange fekk ne sangat yooyu ñu leen jox da leen tëj. da lay tëj nit ki da nga koy wax bu dee jullit la. boo ko joxee sa sangat da nga ko njëkk a wax mu sangu set. dëgg la sangu laab sangu janaba. ba yaram bi set. ba yaram ba set. laa ilaaha illallah sëñ Mara. nga waxaat ne ko dama wuti ndoxu géej mu wutaat ndoxu géej sa nga poowaat ko. laa ilaaha ba yaram bi fit yaram bi set. nga ne ko sangat bii ma lay jox bu dee da ngaa am soxna bu si mooy bàyyi ba sangat bi àgg waaye da ngay gis nit ku jox nit ki sangat. waaw nit ki am soxnaam muy sangoo sangat bi di tëdd ak soxnaam fan lay jàppee. laa ilaaha illallah. nga xool vidéo xool ban siiful lay tombé. nga sikkal ko tarzan bi. am na ñoo xamante ni sarax mu ndaw boo ko génnee seen i mbir ubbeeku am na ñoo xam ne sarax rek. tëj na seen i mbir. laa ilaaha illallah. sëñ bi alxuraan bii ma yor ma si fajee aajo ak turu yàlla bii ma yor. nit dina joxe 2 millions 3 millions ñu koy jox turu yàlla boobu
la ilaha nee naa la man yow ma ay dossier comme sëñ ni ñu yoree dossier. wala dëgg la man dañ ñuy bindal ma wax baat yi soo paree ñu effacé waat ko man lu ma jox xam-xam ne noonu la koy defee. la ilaha illallah. man nag yu may sottante ñoom xam-xam. boo tegoo seen tànk seen buntu kër dañuy tudd seen di toog avant da ngaa gis. la ilaha illallah. dañoo ñëw toog ñu ne la diw. ñu jox la wax la suñu paree effacé waat. la ilaha illallah. xam nga loolu kon nekkul fu caaxaan. Allahu akbar loolu du ay caaxaan. ma yow rawaan yàgg na ka yow xuddaam yow jinni mu may xibaar ma ngay wax. la ilaha illallah. nee naa la. baatin ak bëtu neen da doon benn. du benn. tabaski bii. képp ku bëgg xaru tabaski yomb la. da ngay wéddi yaa xayu mun. 484. yaa xayu mun 484. 484 maa leen ko waxoon. mooy ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent. maa leen ko waxoon. waaw indi naa ko. la ilaha illallah. 484 nga ko wédd. ci sëñ muy sëriñ muy ku nekkul sëriñ ku ko wédd. soo paree booy tëj nga tëjee ko salaatu fatiha ëf ko sa loxo. macha allah. wërsëg dina la dikkal. Allahu akbar. taw bi bu tegoo. dëkk bi nga ne. taw bu fa njëkk a wàcc. da ngay taataan si ndox boobu. nga wut ko nga bindal bisimilah maanaam rahim 111. nga xooj ko si ndox boobu. téeméer fukk ak benn. at boobu nawet boobu. di nga si ubbeeku. mayewaat naa loolu. macha allah. beneen émission dinaa la joxaat beneen yóbbal. macha allah sëñ Mara. mais dama ne. réew mii réew Diomaye la ak Sonko. dëgg la waaye réew mi it man sama réew. waaw bëri nga ci wàll ci réew mi de. sëñ bi lu ma fi wax. jafe na nit wax lu demee nii. dëgg la wallaay mosoo fi wax lu dañ de. dëkk bi dina neex. xéwal gi yokk. waaye sëriñ yi nañu sax su njub dañuy dimbalante ngir jëm yaa Rasul naa. ngir jëm yaa Rasul. waaw loolu la. sëñ Mara wax dëgg yàlla waxtaan wi neex na mais gàtt na. wax dëgg yow sa jëmm ji duñu doyal ci jàkkaarloo. wax dëgg yàlla. nga am yàlla yi chaque jour dañuy laaj sëñ Mara ba tax na maanaam buñu jàkkaarloo yow sa jëmm ji amuñu ci sago. moo tax gis naa baax ga waaw. la ilaha illallah sëñ Mara day defati ay révélation de. réew mi nga xamante ni. ñu ngi naan métti na mu ngi di ñu doon wax naan métti na dem ba jëmi jamono di kontaan di bég. la ilaha illallah xëy gu yaatu di dikk. waay amin sëñ Mara amin Faye. ñuy déclaré wàññi soble wàññi diwlin ay fan yu néew bindal. amin waay sëñ Mara amin. waaye am naa lu ma gis de. muy lan sëñ Mara. képp ku si yow sa kër. def fa caméra surveillance. gis naa ay defkatu ñaawteef yoo xam dañuy yor ay excité ak ay jaasi. di agressé si nit ñi. si tabaski bi. Allahu akbar na gaa yi jug ci sécurité bi. ay nit ñu bokk ndey ak baay di yorante ba gaañante seen biir jëkkër ak jabar waxoon naa ko dinaa ko waxaat. la ilaha illallah. di xeex ba gaañante ba gis naa si dese. la ilaha illallah. période tabaski bii. accident bu métti muy amaat. la ilaha illallah. oto bu mag ak oto bu ndaw. la ilaha illallah sëñ Mara ngay wax. gis naa mbir ma mag ñu jàpp ko favori. mu dem ba jëmi jamono di juum si bëyeem. la ilaha muy daan boo xam ne bu bett askanu Sénégal. Allahu akbar. gis naa. ñu nekk bitim réew. bu ñu wutul ñaanu baat dëgg ñu bëri dañu leen dàq seen bërëbu liggéeykaay. ñu bëri seen awra dellu na. la ilaha illallah. sëñ bi ñenn ñi nañu moytandiku yenn sungu fii. dañ koy composé ak ay comprimé te loolu baaxul si sidditu góor. la ilaha illallah. sëñ bi. booba ni kër yu bëri ñu ngi wér di jooy te fekk ni dara yóbbu ko du sëriñ ñi. suñu fi ñu leen jox. dañ koy composé teg ay doom. nañu moytandiku loolu. la ilaha illallah. sëñ bi gis naa. dëkk bi nga xamante ni dina neex lool waaye kilifa gu mag bu wàccum liggéey. la ilaha illallah. sëñ bi période tabaski bi. li ñuy nëbbu ëllëg muy feeñ ci loo xamante ni si boppam koo xamante ni dafa jël alalu réew mi. ñu koy audité di ko tëj kaso. la ilaha mu yëngu si micro su nekkul waykat sax mun na xaw a jege waykat. la ilaha illallah. mën naa ko mën a waxee. Allahu akbar sëñ Mara. yal na yàlla def jàmm. amiin ya rabbal alamin. réew mi. réew Diomaye ak Sonko. yal nañ leen yàlla may jàmm. amiin ya rabbal alamin. may leen gudd fan may leen wér. amiin ya rabbal alamin. maa ngi ñaan si doore alxuraan. sa site bii. wow bi ko site. amiin ya rabbal alamin amiin sëñ bi amiin. sëriñ yi di nga woo bis bu yàlla sàkk. amiin amiin sëriñ bi. bu doon da ngaa am benn soxna. maa ngi la ñaan nga amaat beneen soxna. ba daa ñëw wax amiin ci micro bi. dëkk bi neex si yow. amiin sëñ bi. nga am doole poos. amiin si barkati laa ilaaha illallah. amiin Muhammadu rasulullah émission bi nag. maa ngi ko may jigéen ñi. dëgg la ndeysaan. jigéen
teggin da nga bëri yërmande. may arifitulaay ak di si kaw suuf nee naa ba tàyyi dëgg la. képp ku bàyyi ndeyam bàyyi baayam jëm kaa jàppal ngir jëm yàlla ay dëgg la. am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi wét di jooy te kenn yóbbuwoon ko gudul sëriñ yi Allahu akbar. sëñ bi sëriñ yi doom ñooy tas sëyu jàmbur yi da ngay dem si ñoom ñu naan la ko xees ki ku ñuul ki la ilaha jaxase sa xel nañu bàyyi loolu dëgg la. dañu bàyyi jabaru jàmm ñuy tëddee Allahu akbar. yàlla na yàlla def jàmm amiin yaa rabbal aalamiin. sa sit bii amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla na yéeg amiin waay. si doore rasulillahi amiin yaa rabbal aalamiin. si mbootu laa ilaha illallah amiin yaa rabbal muhammad rasulullah amiin yaa rabbal aalamiin. waaw jërëjëf Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur borom diaspora bi borom gis-gis bu leer bi gis ngeen ko comme ni mu ko tàmm di ko defee di def ay révélation yu am solo mooy noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci kaw écran bi képp koo xamante ni bi yittewoo nga Serigne Mara Fall bu Serigne Fall docteur incha allahu rabbi mbokk yi leen di abonné di aimer di partager moo gën a yaatu ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf.